bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman qaala shaykh Muusaa Kaliim huwa qaadimul xadiim bismil ilaahi may dagaan ci yàlla ak darajay sëriñ bu xam ba yilla bismil ilaahi may dagaan ci yàlla ak darajay sëriñ bu xam ba yilla moom mi defal yoneen ya seen kéemaan ya ak jagle yaak sañ-sañ ya xar baax dellu defal xutbu ya ak abdaal ya seen mbóot ya ak wàlliyu ya ak awtaad ya ndax mu defal may ca seen xar baax ya ak sun sëriñ ak sun maam yu baax ya yoneen ya alxuraan tuddaale tur ya laalim ñu tolloog càllal ak sun mbër yaa moo tax ma jug di la dagaan yow Bamba ci maaram ba ci sëriñ Masamba moo tax ma jug di la dagaan yow Bamba ci maaram ba ci sëriñ Masamba ci daraja yi nit ak juróom ci lanbiyaa ak darajaay nit ak juróom ci lawliya ca laa dagaane Bamba may ma boppam fii saayirin wa baatinin may guñu xam maam sunu aadama ndegam saytaani da ko naxoon narmeel ko far ko daani ba tax na moo xawaañu mus garab ga nga sant leen ñu tuub nga far xalaga tuub naa ci yàlla ak ci sunu maam ma xaram jéggal nu sun may yéete may nu say ngërëm yow mi mayoon noen fanam wu rëy wa ak xam-xamam ba ak layam wu rëy wa labal bañam ya far musal soppeem ya alak ñëwet di woon te doon mbokkam ya sarax ma fan wu gudd aar ma ba mata ci darajay muhammadun farimata dugal ma gaal ak Bamba maak sama wuñoñ musal samay sopp xalak samay bañ yow mi musal maam sunu Ibrahima fay sa waraam wa gël xeram bahima seral ba nam nga faral ak Namruuza def ko xarit bareen diwul ndoomam sa def ma xarit te fekk pexem samay noon musal samay doom te jubal sama yoon maam sunu Ibrahima taawab awañang calaa dagaane bay dugub duni xalam yow mi yabal luutin mu woote ci sa doom yéefar ya weddiwul te amul balak doom yow mi yabal luutin mu woote ci sa doom yéefar ya weddi te amul balak doom nga wol batil ko suusa rey noonam ya ña féete woon kaw féete woo jooyam ya fajal samay tawat te boole maa kun faral samay rangooñ teral sama wugan ci sunu maam Ahmadu soxna Buuso te may mel ni géej guy duusu te tàggatal ma mbëri ak njabar yee te wëlbatil ma xol yi dëddu mbir yi Isaaqa doomi baay Ismaahila zaarata nday janaag won na loola yaa tax mu doon mbooti Ibrahima jur sati lanbiyaa wu gën ca réew ma mam Balla may sëtëb di ay waliyu ca laa dagaale mujju def waliyu nam doon ne baayam yàlla naay kuutaayam naa tiime maas ji na mu tiimay maasam nam doon ne baayam yàlla naay kuutaayam naa tiime maas gi na mu tiimay maamam nam doon ne baayam yàlla naay kuutaayam naa tiime maas gi na mu tiimay maasam faral samay rongoñ dalal samam xel ci sunu maam Abdu Faati sam xel yow mi joxoon Yuusufa taar bu rëy ba doomi bàyyi yan ko yan bu rëy ba fegal ma mbokk yu ma noonu di xare ci sunu maam ma tudd Ahmadul Xari juróomi doom yu góor ca sunu maam Balla amoon ci duniya laa dagaane yàlla wa wahaballaahu bihim li Muusa
ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa waa balaawu biim li Muusa ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa oo haballahu biim li Muusa ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa amiina yaa rabbi ne leen amiin ci darajay Muhammadul Amiinu ridan wa rahmatan wa baraka min allahi albadi xayru min addunia ma fi xayaat ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuuba xasida gi ñu doon jàng mi wala xadd karam naa yal nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi ak képp ku ko seetaan ak ku koy déglu télé bii di Mafatihul Bichri yal na ko suñu borom def muy jumtukaay bu Sëriñ Tuuba nangu te mu yaatu daj àdduna bi yépp barkeb xasida yi jërëjëf